mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon rek su ko defee thème bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee mooy li nga xamante ni mooy artiste ak ci artiste comédien artiste musicien ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fii siiw ba macha allah am ay tur duñ leen toppatoo duñ leen faale ba nga xamante ni dëddu nañ fii après ñu commencé naan dañ leen di sargal rendre hommage yooyu su ko defee mbokk yi thème boobu la ñu war a waxtaanee tey wala mbokk yi tey ñu ngi fii ci marché Kër Massar seet si ki nga xamante ni moo di Ali Fall borom iPhone yi su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo nuyu nañ la Ali. soxna si maa lay fay. naka job bi. waaw ñu ngi ci kawam di góorgóorlu rek. yaa ci kawam. waaw ñu ngi ci kawam di sant bu baax. wala Ali su ko defee ñu war a waxtaanee li nga xamante ni moo di thème bu am solo macha allah. waaw li may njëkk a wax maa ngi sant yàlla bu baax di sant samay ñaari waajur waaw parce que doomu aadama dafa doon loo xamante ni dafa yéeme parce que xam nga àq mooy waral lu mel noonu benn gis nga doomu aadama baal ma àq balaa ma koo mën a wax nit tabaski baa korite nga mën a jàkkaarloog nit ni ko baal ma àq chaque jour yaa ngi dëkk di ko def lu ñaaw di dem ci ay mara di ko liggéey lu ne nga def ko comprendre nga bés ba nga tëral ko ngay wër di ñaan ay ndimbal ay diw lii moo ko dal te fekk waxoo ni yow yaa ko def nangam waaw vraiment daal affaire daal kenn xamul nu mu demee noonu. su ko defee Ali nga wax ñu lan moo ci sa xalaat ak tamit ban jàngat nga ci am ci loolu noonu en tant que yow nga xamante ni am ngay connaissance que ay artistes su ko defee yow nga wax ci sa xalaat. waaw yàlla dafa dogal man artistes yu bëri dama leen di fréquenter bëri na ay ponkal yoo xamante ni ñi ngi ci réew mi dama leen di fréquenter dañ may fréquenter xam naa leen bu baax comprendre nga mais nag doomu aadama des fois ndogal dina la dal nga jàpp ni dañ la koo teg te fekk suñu borom moom mooy tegee ndogal doomu aadama nga wax mu yegg suñu borom la neex ñaareel bi mooy que ni doomu aadama yi nag seen loxo yi jóguñ ci seen moroomu doomu aadama yi waaw. su ko defee Ali ban conseil nga leen di jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais ban conseil nga leen di jox ci li nga xam moo di thème tay bi. thème tay bi li ma leen di conseillé mooy que ni kenn bañ a def sa morom lenn lu ñaaw kenn bañ a def sa morom lu ñaaw ngeen jàpp ñu jàppalante bokk ndey bokk baay comprendre nga su ko defee dina la mën a dimbali keroog yomal xiyaam sa diggante ak sa borom waaw. voilà mbokk yi su ko defee yaakaar naa ni dégg ngeen bu baax a baax li Ali wax dañ leen koy faral di wax rek su ko defee ngeen di dimbalante di jàppalante lu am solo la ci fi nga xamante ni moo di Sénégal ci fépp nag artiste ak moroomu artiste am nañuy demalante di dikkalante ñeneen ak ñeneen nañuy demalante di dikkalante ñu bàyyi soxorante bi ci suñu biir yaakaar naa ni mbokk yi dégg ngeen li Ali wax Ali su ko defee lan ngay tàggatoo. waaw balaa maa tàggatoo damay wax ni nañ ñaan yàlla suñu réew yàlla def fi jàmm. ñi nga xamante ni dañoo feebar yàlla suñu borom fëgg seeni bopp ñi nekk ci kaso yi yàlla teg leen nattu yàlla na ko suñu borom teggil loolu laay wax ba pare en même temps ba gis nga dëkk bi li jar a sante suñu borom dafa bari doomu aadama rek la mën a doon nit matul comprendre nga mais ñun dañoo bëgg nit kii nii lépp loo xamante ni si nii war nga koo sentir sa doomu aadama nga dimbali ko te yàlla rek tax nga dimbali ko bañ ci ut ngisal comprendre nga bañ ci ut ngisal bañ diw defal naa ko nangam comprendre nga di ci ut ay puukare comprendre nga man moom wax dëgg yàlla ku ma dimbaliwul nii ma toll nii bàyyi ba ma dee nga di ma ko kii jéggalu ma la ko. voilà mbokk yi yaakaar naa ni ndax Ali lu mu wax nii foofu laay xuusee da ngay gis koo xamante ne day feebar di soxla ndimbal di ko ñaan mbokkam yi mais duñu fexe ba defal ko ordonnance moo gën a ndaw duñ ko jëndal bàyyi ba nga xam ne ni dëddu na fi nag nga commencé jënd ay nag di ko commencé saraxal te loolu noonu yaakaar naa ni nga fajoon ko ci ba muy teel moo gën nga bàyyi ba mu quitté fi nga commencé nga ni yow yaa ko war a dëjal kii ba tey ñu ngi fii fi nga xamante ne moo di Kër Massar su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo sëñ bi nuyu nañ la. fay nañ la soxna si. tur beeg sant bi. Ibrahima Diop Kër Massar. waaw d'abord bi ma leen nuyoo sant leen waaw di leen remercier di kontaan seen émission bi ni donc thème bi nga wax nii loolu lu am solo la parce que boo xoolee moo am fii Sénégal gars yi moom daanaka mën si sa
dëj téeméeri million moo gën bi ngay dund ñu mën ci yow 100 francs loolu moom waaw c'est normal loolu moo am fii comprendre nga mais yàlla mi dogal na ni Kër Massar xaw na am benn solidarité bu ndaw bu fi nekk mais bu dul 100% xaw na am benn solidarité bu ndaw bu fi nekk comprendre nga donc nit nag moom boo koy dimbali ca ba moment bi mu ko soxla munoo bàyyi nit ki ba mu dee nga ñëw ci dëjëm di fa indi ay yu kenn xamut yooyu affaire de hypocrite la maanaam loolu naafeq la comprendre nga dimbali moom bàyyi moom ca wee ba comprendre nga donc lii nga wax ni dëgg bu wér péng la te puis réalité la tamit suñu biir réew fii nii parce que da ngay gis koo xamante ne si mën moment bi nga soxlaa pour mu dimbali la du la dimbali wala moment bi nga xamante ne si bëgg nga soxla nga ko moom doo ko gis balaa nga koo gis rek dañ ni faatu na mu ñëw dëj bi nag moom mën nañ ci lu ne wane ni waaw kii ko te loolu amul njëriñ amul sens comme li benn waay gis naa ko ci benn émission benn waa ji nee na man ku ma dimbaliwul ba ma dee sama dëj boo ci defee 15 baalu ma la réalité la lu am la donc loolu mais nag loolu ñun ni nen la ñun ñoo ko war a mën a xeex suñu biir en tant que ñun ay doomu jullit comprendre nga war nañu mën a di dimbalante parce que jaamu yàlla du julli woor génne azaka yooyu doy det nit ki nga xamante ne si leer na ni la kii tene nga ko mën nga ko dimbale boo ko dimbalee amaan nga sax amoon nga bakaar goo xam ne mën na laa lor yàlla mën na la jaare la foofu dimbali la jégal la say ñaawteef donc jaamu yàlla bi gën a mag mooy dimbali parce que ñun ay jaamu yàlla lañ ay doomu aadama lañ comprendre nga te yàlla dañu wala xadd karam naa bànne aadama loolu la wax donc lu mu bind doomu aadama moo ci gën donc booy dimbali kon boo dimbalee doomu aadama rek jàppal ni defal nga suñu borom liggéeyal nga suñu borom man moom loolu laa jàpp quoi. wala mbokk yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax su ko defee ñu lay wax pour ban yow lan nga leen di conseil ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy def yooyu yow lan nga leen di conseil. waa ñiy def loolu moom nañ ko baax maanaam solution bi amul conseil bi moom amul lenn du midi wala 14h nañ ko baax parce que booy dimbali nit moom dimbali ko ci moment bi mu ko soxla boo bàyyee nit ki moment bi mu feebaree dimbali woo ko nga bàyyi ko ba mu dee nga ñëw dëjëm di tegale ay naga ki ceeb ak diwlin loolu amul sens amul njëriñ te loolu yow mi ko def boo deewee di nga ko layoo ala kulli haal te moom mi la ko bu la ko baalul moment bi mu tëdd foofu noonu yëpp yow jàppal ne yaa ngi koy yoreel ak parce que bi mu ko soxlaa defoo ko nga bàyyi ba mu faatu nga koy def loolu ak mënu koo weesu donc sénégalais yi nañ génn ci yooyu ñu ne ci ñu koy def parce que am ñoo xamante ne si xalaatuñu am ñoom ñi ngi dimbali ay doomu aadama te ma sàmba xamul ma demba xamul comprendre nga dañ lay dimbali te yàlla dongu tax di ci jaamu yàlla donc kooku na gaa yi mànkoo ñu xam ni fii yàlla doo nga fi ne kenn tëbul tëb nag mënal sa bopp ku fi mën rek dafa am foo jaar wala kuñ la jaaral wala ku la dimbali nga mën donc boo mënee dimbali li nga xamante ne si mënut mais bul ko bàyyi moment bi nga xamante ne si sonn na wala dee na nga koy dimbali loolu naafeq la hypocrite dëgg mooy kookul boo déggee ñu naan la hypocrite loolu mooy hypocrite. voilà mbokk yi yaakaar naa ne dégg nañ li nga xamante ne moo di suñu mbokk mi di Ibrahima lu mu wax su ko defee mbokk yi ñu leen di ñaaxaar rek ngeen bàyyi ngistal de grâce bàyyi leen ngistal baaxul gis nga lii nii ñuy wax ni gis nañ ko gisati nañ ko fi Maman Zante joué na ko théâtre su ko defee mbokk yi ngeen gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax xamante ne nit ki fu mu soxlaa ndimbal di leen ko fa dimbali bu leen bàyyi ba yàlla jëlee ko fi ba mu dëddu ngeen koy commencé di ko jël daal naan ko da ngeen dafa baaxoon fii xam nga di ko tuddee ay programme lu jug ngeen tuddee ko su ko defee Ibrahima ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jaajëfal. waaw ñu ngi kontaan ci yéen parce que li ngeen di def nii moom boo leen bëggee dégg dëgg rek moom mooy yëfu jullit et puis moom la askan bi soxla lii la société bi soxla maanaam société bi li ñu soxla mooy li metti ci ñoom nga xamante ne si mënuñu koo wax nit ñi dégg ko yéen ngeen ñëw fexe ba nit ñi di ko dégg loolu lii rek jaamu yàlla la yéen lii ngeen di def nii jaamu yàlla la parce que lii nii amaana nit koo xam ni da doon def pour ngistal bu déggee lii dina xam ne kat moom ci lim newoon ndeket da doon jël xaalisam di ko yàq ci zéro bu déggee lii amaana mën na ci jëriñu boo jëlee 1 milliard def ko ci nit ba pare def ko pour ngistal jëriñu la dara du la jëriñ ki ka def comprendre nga parce que loolu ngistal la donc na gaay di def te yàlla dongu tax te di dimbali nit ki fa mu ko soxlaa bul bàyyi nit ki ba mu sonn nga ni da nga koy dimbali wasalaam loolu. voilà mbokk yi kon def leen te yàlla tax rek ndax ñun ñëpp yàlla lañ fi nekk te yàlla moo ñu fi saak ñun ñëpp kenn kenn amul dara mais dañuy jàppalante su suñu biir rek su ko defee mbokk yi lañ leen andiloon.